أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyoo fi leen baaxoo nuyoo muy Mak TV 66 92 di ñaan yàlla defal ñu jàmm di ñaan rek ngeen abonné cay partager ndax ñu bokk yéen yiw yi comme nañ ko daan def rek saa su ne ñu ànd ak yéen ci weeru koor wi di ñaan yàlla nangol ñu sunu jaamu yàlla nangol ñu sunu istighfar nangol ñu sunu salaatu ala nabi koor gi yàlla ñuy fi yàlla bàyyi mu fekk ñu fi ay ati at ci at bu ñëw dàq ci yàlla yombal mbir yëpp fa tabarakallah xam ngeen ne démb ci dimanche yi ñu ngi woon ak yéen ci charte yi nga xam si ne su dajee rek koor day daal di war mu nekkoon juróom-benn charte ñu waxal leen ko ca mooy charte bi ci njëkkoon ca mooy faawu weer bi dugg koor gi faawu weer bi dugg kon mënoo koo taqdim mënoo taqdim na xaaral ma woor weeru koor wii ñu jëm 2025 wi ma woor ko ren déedéet faawu balaa moo war rek koor gi mooy weer bi daa dugg faawu tamit mu fekk la nga nekk ci lislaam faawu nga nekk mukallaf faawu nga ànd ak sa sago faawu nga am kàttanu woor dala ban laa gàllankoor lii gàllankoor doomu aadama ca mooy feebar wala ëmb wala ak mage waxoon nañ leen ko ca fan yee passé ca booy démb incha allah tey jii ñu war a ànd ak yéen ci charte yi nga xam ne si ne su dajee soo wooree koor ga day daal di wér kon suñ bindu bee weesu moo nekkoon mooy charte yi nga xam ne si ne su dajee koor war tey nag ñu ànd ak yéen ci charte yi nga xam ne si ne bu dajee koor day daal di wér charte yooyu bi ci njëkk mooy al islam nit ki faaw mu nekk jullit kon yéefar su wooree koor ga wérut ñaareel bi mooy faaw tamit nga ànd ak sa sago kon nit ki su ànd ak sagam su wooree koor ga wérut ndax ki ànd ak sagoom l'islam tegu ko dara njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalima gi bind bàkkaar gi yonent bi nee na teggi leen ko ñett yi kii nelaw ba keroog muy yeew ak ki nga xam ne si ne moo matagul kalaf mooy xale ba keroog muy nekk mag ak ki tàggoog sagoom ba keroog xel ma di la siwaat ñetteel bi mooy ku ràññee kon boo ràññeewut sax soo wooree sa koor wérut fa tabarakallah faaw nga ràññee mën a yéene mën a xam kon ku ràññeewut su wooree woor ga wérut ñeenteel bi mooy yéene kon nit ki su fekkee dafa woor ca yéene wut koor ga wérut moo tax dañuy bàyyi xel yéene bu baax weer wi su teroo nga yéene na fas yéene na maa woor weeru koor yi bam jeex tàkk soo ko defee yéene boobu day daal di dem waaye soo ko mënee di koy yeesal tamit mooy li gën waaye yéene boobu bu fekkee da nga caa yemit bu fekkee da ngaa feebar wala nga tukki ñëwaat fas yéene wooraat da ngay beesalaat yéene ki kon yéene mënul ñàkk ci jaamu yàlla innamal a'malu binniyat wa innama li abdi kulli ma nawa kon ñeenteel bi mooy yéene juróomeel bi mooy bu fekkee jigéen la mu set wicc ci li nga xam ne mooy deretu mbaax kon nit ki jigéen ji bu fekkee ne dafa yor deretu mbaax su wooree koor ga wérut waaye nag day daal di bàyyi ba yeneen fan mooy bu koor gi jeexee bu fay fa tabarakallah juróom benneel bi mooy ki nga xam seen dafa yor deretu wasin kon nit ki wala jigéen ki su fekkee ne am na bébé am deretu wasin baba su wooree koor ga wérut kon day bàyyi rek ba fan ya weesu mooy ba koor gi jeex mu daal di fay loolu mooy li nga xam ne si ne juróom-benn yi nga xam ne si ne mooy juróom-benn charte yi nga xam ne si ne su dajee rek soo waree rek koor ga day daal di wér kon su ko defee lii mooy li nga xam ne si ne moom la indi doon tey ci seen yóbbalu koor ki doon ànd ak yéen ci kàddu gi mooy seen xarit seen doomu ndey Sëriñ Cissé Touré Alxuraan di ñaan yàlla def jàmm ci biir kër yi yàlla yombalal dépense borom kër yi ca xam ngeen la jamono ji metti na lool te it weer wi weeru def lu baax la kon nag maa ngi leen di
xirtal ñëpp den woo ci def lu baax ndax def lu baax kat gën naa baax ci weeru koor wi soo ko defee day gën a baax te tuyaaba yi day gën a bari incha allahu taala danañ ci ñëw ak yéen kon ñu jox leen dig daje rek ba suba ak jàmm salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu